jékki-jékki rek gis benn affiche Modou Lo Siteu mais affiche boo xamante ni bett na ñëpp Zarko Modou Lo Siteu est-ce que war nañoo bëre nag. fii papa nijaay sax war nañ bëree. lan mooy loolu yow. parce que dañuy liggéey. dañuy famille bi demee. Iba boo ko indilee xar bu góor ak bu jigéen yëpp lay rey. waaw léegi. voilà kon làmb la dañuy bëre am xaalis ku ci nekk yóbbu sa kër tabax ay gratte-ciel mais combat boobu àdduna moo ko soxla du question Modou wala Balla Gaye Modou Lo li mu yore ñëpp ko soxla mais bu demee ba nangoo gëstu raxam bëgg bëre ak moom loolu chance ci Siteu la. Siteu dafa am chance boo xam ne man sax bëggoon naa ko am sama yeneen morom bëgg nañ ko am kon moom bu ko amee dañ koy ñaanal rek xam nga am nañ benn lien bu leen boole rek ñu bëgg ne combat bi non combat bu neex la. mais Zarko bu ñu bëree malheureusement Siteu daan ba gars yi duñ jàpp ni ñii dañoo combine comme niñ koy jiñee. waaw yow combine lan ñooñu ay jàmbaar lañ duñu combine. mën na nekk de. Siteu du hypocrite Modou Lo du hypocrite duñu ay combine duñu jël xaalis jàmbur ba pare di combine ñooñu xamuñ loolu. ñooñu ay jàmbaar lañu ay liggéeykat lañu. ah bon dafa leer yow. léegi koo faral yow. man. foofu la coow li nekk na yow. non man làmb laa faral làmb. franchement làmb laa faral quoi parce que làmb defaat na exploit. dem ba Siteu na gars yi delluwaat seen xel ki ñu doon wax ni mënul nekk mbër. naan kaañ la quoi. naan kii xam nga comédien la ak yooyu noonu. tey la ko yàlla dimbali ba muy bëri combat royal kon sénégalais nañ ko ñaanal rek. moom bu fekkee da ko war a jël yàlla na ko jig bu fekkee dafa war a des ci Modou Lo yàlla na des ci Modou Lo kon donc nañ ñaanal làmb quoi mu gën a yokk mais lii day gën a yokk làmb. roi des waxtaan bi yëgoon nga ko yow ni làmb ji day am. non man yëgu ma ko wax dëgg yàlla mais combat bi bett moon man xamoon naa ni Modou Lo tôt ou tard day bëri Siteu. mais dañ ko musul waxtaanee kenn. Olof Ndiaye nee na làmb du biir day xëy wasin. wax nga lu wér de. làmb du biir day xëy wasin te combat bu ne mun nañ ko xalaat depuis retour Zarko ba léegi làmb dafa ibbeeku grand yaa ngi may chance booy di bëre ak ñoom mais loolu mooy làmb da ngay xool ki nga xamante ni mi ngi si kaw jël ko ci suuf ñu bëre. yow moom da ngay jëlandoo yow Zarko sikk nga xeetu sikk goo xamante ni. buñ ma joxoon ay 17 yooyu noonu. kon léegi ma nekk fi Uba bu ndaw. gis nañ fi ak sama may ñu 2 minutes. gis nañ fi ak sama 2 minutes rek 2 minutes makan. di wax Sénégal yëpp nag combat Reug Reug ak Boy Niang taxaw na Gaston Production moo ko taxawal combat boobu la ñëpp di xaar. ak Siteu Modou Lo sa combat yi nag sa combat yu bëri. non man du fee non man coori ji man gars yi dama leen di këlëb ñoom ay gullu lañu rek mënuñ dara mais ñële coori ji quoi. mais Bébé Diène champion la de. nee na yoo Baba Ari kooku boo ko potalee day jooy nee na yoo Baba Ari nderek la du wax.
lii dafa neex yaay koy kontaan noonu waaye awa yaay kontaan ci liggéey bi yéen xale bu ngeen sax ngeen day baax koy yàq kam moo tax tey ma am na sama gars yi ñëw waaye yaay jërëjëf yal na la yàlla defal jàmm waaye kontaan nañu sa doom li ñu wax rek doom bi wax ndeyam ndeyam la wax doom bi wax ndeyam sama jërëjëf